tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk Gibraltar taxaw fekk suñu benn mbokk taalibe suñu jëwriñ sëñ Mame Thierno tey mu tombeek nag 5e jour weeru koor gi sëñ Mame Thierno ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen sant bu baax ci di leen gërëm bu baax di leen baal ak te di leen baal ak ci weeru tedd wi te di leen dalal bu baax ci kër Serigne bi ci weeru juróomeelu fan bi ci weeru koor bi. sëñ Mame Thierno ginnaaw bi leen fekkee ci weeru koor bi gis nga ni ngeen di joxe ndogu yi sëñ Mbacke Diouf di jàng fulk bi lan mooy njëriñu fulk. waaw ren lañ ko tàmbali ndax fulkul maçon sëriñ bi ci boppam moo ko bind ñu koy jàng njaareem ci nekkam ba mu fi nekkee jógee sëñ Moussa Bassirou moo ko yeesalaat fulkul maçon nag dafa bari ngëneel te bu téere bu tedd mag ñi sax ñu ngi nett di ne sëñ bi boo masaan di ñàngu da ko wutal moom nekk wutal ko jasiira boo masaa ñëw doo wax sax nga dugg ci néeg bi dala joxoñ néeg bi rek ñu la fulk bu fee la nekk nga ba egg suuf ñaan sa aju faju barab bu ñu koy jàngee charte jàng yi mooy teewlu te dal te déglu ko ak ab yar ndax sëriñ bi moom lim ci def ak ci salawaat ak salaatu ala nabi ak ay julli ci yonent bi di ñaan ay ñaan yu bare di ci def ay tawasul kenn xamul nu mu toll kon barab bu ñu koy jàngee ku ko fekkee tawfeex la fii nga xam ne nag fii lañ nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi dañu baaxoo saa su ne weer wu nekk daaw defoon nañ ko fanweeri fan yi ba mat ren it noonu lañ ko fas yéenee tàmbali bu takkusaanee benn kuréel ci kuréel mi dina day ñëw bu jàngee ba noppi sëñ Mbacke Diouf ñëw moom mi jàng fulku bi bu jàngee fulku bi ba noppi ñu julli timis ñu defar ndogu yi mbokk taalibe yi dogu ñu ñaanalante naafila ba subaati naafila gi it téere yëpp solution bi moom la ñuy naafila fii ci kër Sëñ Tuubaa gi loolu daal mooy programme culturel bi nga xam ne moom la ñu def ci weeru koor wi te ñaan suñ borom mu wéyal ko ba weer wi jeex di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér te pour moo nag ndigalal Sëñ Tuubaa la ndax sëñ Sidi Muxtaar moo ci jox woon ndigal jox ko nooru daara yi ci njiital Serigne Aliou Sarr di ko jàng ba ren barab bañ ko doon jàng am gàllankoor mu taxal ko fii te fas yéene na mu sax ba suñu sët di ko def lii daal mooy yëllay fulk li nga xam ne moom lañu fi jàng di leen gërëm bu baax nag yéen waa Dak Médina ndax wax dëgg yàlla programme culturel bu am ci Médina rek yéen a nga ca taxaw muy soxlay gox bi ndax télé askan wi la site internet la waaye télé boo xam ne di su ci dégg musuma cee dégg lenn lu juum musuma cee dégg lenn lu ñaaw te ni ngeen di doxee noonu la di leen sant bu baax te di leen gërëm bu baax fekkee am na yeneen laaj yooyu laaj bu amul yoon. bëgg nañ la laaj tamit gis nañ xewal yi fan lay jógee wala ci mbokk taalibe lay jógee. xewal yi moom fi sabilillaahi la maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo ko taxawal ñoo ci jiitu ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo dëkk ci Médina ak mbokk taalibe yi ak daayira yi maanaam ñëpp ciy jëf fi mu ne nii maanaam duñ tudd kenn ne kii moo def lii kii moo def lii ndax ki joxe dërëm ba ci ko jox million jëf rek la te ku ci nekk dama yàlla rek moo tax nga di ko jëf mbokki taalibe yi wax dëgg yàlla jëf ji dafa koy suñu yort ndax ku ñëw rek ñii ngi indi ndox ñii ngi indi mburu ñii ngi indi tàndarma da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw rek gis jataay bi rek dem jaayante dem jënd ay xeeti xéwal yu bare bari indi ko jóor ko fii ngir doomu aadama di ci barkeelu loolu nag dañ koy rafetlu bu baax ndax liggéey Sëriñ Tuubaa la liggéeyal yàlla la waaye weeru koor nag moom dafa tanawu lu baax looy def rek war nga dañ koy ful kon loo ci def jox doomu aadama bu xiif ba jant so nga jox ko mu lekk yiw yi ci nekk kenn xamul nu toll kon di sant ñi ci jëf ñëpp di maanaam mbokki taalibe yi nekk Médina yëpp jullit yi ak ñëpp rek ñi nga xam ne suñu mbokk taarix yi nekk Médina yëpp ñu ci nekk jëf nañ ci rawatina mbokk taalibe murid yi daal wax dëgg yàlla wéetuñ ci daal di leen xamal ne wéetuñ ci ndax ñëpp ci taxaw ñëpp ci am yéene te ñu ngi ci woo it ñi nga xam ne ñëwaguñ ci it ñu ngi leen ci woo ñëw du wér seen loxo ndax mënuñoo jëf ju gën a sell lii jëf ci weeru koor jëf ci kër Sëñ Tuubaa kon fu ñu jàngi fulku nga dugal fa sa alal ko xam nam toll da nga ci góorgóorlu bu baax jërum ñoo ci soññ fu noonu daal mooy li nga xam ne doon yi ñëw daal foofu la jógee waaw li may tëjee mooy di soññ mbokk taalibe yi rek ñu dellu ci lislaam ak taalibe ñi nga xam ne ñoom laa féetee mag te ma sañ leen ko wax
muy ñu dellu ci njàngalem Serigne Touba yëngu goo gis day ci dal la jëm ànd ak Serigne Touba rek wér nañ sax ci lislaam te ànd ak Serigne Touba te ànd ak ab yar ku yarawul doo yar dara kon sëñ Sidi Muxtaar moo ne ku yarawul doo yar dara kon nañ muñ te nangoo liggéey nangoo jàng am ab yar am teggin te am kilifa nit day am kilifa nit ku amul kilifa jëmul fenn kon yoon wi daa am kilifa muy sëñ Muntaxa moom dong la ñuy déglu lu mu wax moom lañ wax luñ waxut waxuñ ko ndax moom moo fi yor baat ñun amuñ baat sëñ bi moo am baat moom rek la ñuy déglu lu mu wax ña nga ca lu mu waxagul ñu ngi toog di ko déglu waaw di leen sant bu baax yéen waa Dak di leen sant bu baax di sant askanu Medina yëpp di sant jullit yëpp di baal àq ñëpp di baal àq yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah